asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ITV bisimilah ci xibaaru marax wi bu ne taa ñu jukkil leen li nga xam ne moo ci gën a fës. dañu koy dooree ak li nga xam ni moo di njëgu lii di pombiteer bi ak soble si daal di yokk ñi nga xam ne ñoo di borom kër yi jaaxle ci mbirum xar ñu ne déet na waay pombiteer ba daal di yokk ba egg ci ñaari junni saaku 25 kilo bi li nga xam ni moo di soble si tamit junni ak wala bokk ñaari junni ak juróomi téeméer la ñu koy jaayee. ci wàllu li nga xam ni moo di bien mal acquis di alal ju lewul ji Bibo Bourgi ñu ko ci doon topp am lu nga xam ni nguur gi da ci tegoon loxoom muy juróom-ñaari appartement loolee nag dinañ ko jaay njaay mu nga xam ni ku ëpp loo jeexe rek yow yaa koy jël ñu fàttali ni juróom-ñaari appartement la yu nga xam ni ci wàllu bien mal acquis di alal ju lewul ji nangu woon nañ ko ci kooku di Bibo Bourgi. fële ca Ndar ñu daal di fas yéene tàggat ndaw yi ci xam-xamu pétrole ak gaz ndax xam ngeen ni Sénégal ba fi pétrole bi ak gaz bi fële ba léegi faaw rek ñu jël ay matuwaay ba ndaw yi am xam-xam bu màcc ci lu ni mel mbir jëwriñ ji ñu dénk wàllu formation professionnelle demoon na foofee ca Ndar ngir wax xibaar bu ni mel la. fukki fan dox suñu diggante ak tabaski ñu ci bari amaguñum xar yi seer lool ñu ne déet na waay li nga xam ni moo di pombiteer bi ak soble si daal di yokk soble si mi ngi toll ci ñaari junni ak téeméer saaku 25 kilo bi li nga xam ni moo di pombiteer bi toll na ci ñaari junni ca marché ba boo demee ñu ci bari ci commerçant yi gis nañu ni mbir mi yokk na ba jéggi dayo Aïssatou Diak ak Souleymane Mbaye. mu des ay fan ñu àgg ci li nga xamante ne moo di feetu tabaski. lii di njëgu soble bi ak pomme de terre bi daal di yokk ci marché yi lu tolloog ñaari junni ak téeméer la sac bi di jar fii ci marché Tilène. xanaa mu metti trop ak feebar bi ci réew mi. kilo sa 600 kilo pomme de terre 600 metti na lool waaw trop sax chaque jour coow bu sew chaque jour wax dem. cliente bi nag ñu taseel fii ci marché Tilène di ñaawlu rekk yokkute prix soble bi ak pomme de terre bi. ak période bi ñu toll di mbasu coronavirus li ni mel dina metti lool ci ñi nga xamante ne ñoo di borom kër yi. dafa seer dañ ko war a wàññi xaalis amul dëkk bi amul xaalis dañ ko war a wàññi tabaski bi di ñëw dañ ko war a wàññi bagage dafa seer pomme de terre seer na soble seer na. yokkute bi nag feeñ lool ci ñi nga xamante ne ñoo di xolli soble ak pomme de terre fii ci marché Tilène. dagg bi ci événement bi la ñu yokk ñun na dagg yi ñu ngi daggee ay 75 50. 100 francs ça dépend. li waral yokkute soble bi ak pomme de terre bi dal dinay bari loolu ci gis-gisu commerçant yi waaye nag kenn umpulewul ni fii ci Sénégal bu feet di ñëw muy tabaski mbaa di korité lépp la ñuy jël daal di koy yokk. soble seeg pombiteer bi yokk fële nga xam ni nag moom moo di centre ville état bi appartement Bibo Bourgi yi nga xam ni tegoon nañu ko loxo ci càmbar alal ju lewul ji ñu tuddee bien mal acquis te CREI yi nekkoon ca loolee nag état bi fas na ko yéene jaay njaay ma nag ëpp cere ëpp ñeex lay doon ku ëpp loo joxe rek yow la ñu koy jaay juróom-ñaari appartement la appartement bu ci nekk ci xayma ëpp na juróom-benn fukki million ci suñuy koppar li nga xam ne nag mooy suñu reporter yi. demoon nañu foofee ngir càmbar ko waaye bunt ya dañu kaa tëj waaye terewul nag def nañu seen liggéey journaliste Kese Ndour Mafal Fall ci tekk gi Cheikh Sall. Photo ak bâtiment ak plateau Dakar Plateau peggub corniche bi daluwaay bu ñu duppee Eden Rock nekk lu yees peq ay garab yu ñu defar ba mu yaañi lool ñaari bunt yu mag yoo xam ne courant moo koy tëj di ko tijji ay caméra de sécurité ak ay bâtiment yoo xam ne dañ koy garder bu baax a baax jant bi fenk gone yi di dem ak a dikk ñii di dugg ci école yi di jàngi ay woto yu yees peq di jar xaalis bu baree bari mel ni fii kenn bàyyiwul xel ci jaay gu ñu nar a jaay yi la bërëb te moonte de yu toll ci juróom-ñaari appartement ñu ngi leen teg ci marché bi di leen jaay bu ci nekk njëgam ñu ngi ko jàpp ci juróom benn téeméer ak juróom fukki millions suñu koppar mel ni nguur gi ñu ngi ciy xalaat lu toll ci ñeenti milliards ak juróomi téeméeri millions suñuy koppar ginnaaw boobulee bërëb nga xam ne mu ngi nekkoon ci moomeel Abdou Karim Khalil Bourgi ñu gën koo xam ci Bibo Bourgi moom nekkoon jegeñaaleeb Karim Meïssa Wade
bi la bërëb nag nguur gi da ko tegoon loxo niki moomeelam yépp ginnaaw bi nga xamante ni bi moom mii di Bibo Bourgi jàppoon nañu ko ci atum 2015 ci mbiru koppar yu léwul yi nga xamante ne bi moom lañ ko doon toppee ak Karim Wade loola waral nag bërëb bi daal di mujj dugg ci moomeelu nguuruk Sénégal waaye dafa mel ni jamono ji nag direction générale des impôts da ko bëgg a génn ci ay loxoom waral ñu teg ko ci marché bi ngir mën koo jaay waaye ñi nga xam ne ñoo di parparloo Bibo Bourgi moom mbir mi dañ ko naqarlu lool rawatina ki nga xam ne moo koy layool di avocat wam Corinne Dreyfus ñaawlu na mbir mu bu baax a baax nee na yile appartement ci moomalu Bibo Bourgi la nekk ba léegi te képp ku ko jënd it mën ngaa xam lu ni mel waaye nguur gi nga xam ne moo koy def mel ni dañoo am yàkkamtik mën a jaay moomale mbir ba mu génn seen loxo te it dara waralu ko lu dul jàkkaarloo koo xam te ni bii seen noonu la ci wàllum politique. waaye loole yëpp nag taxul nguur gi dellu ci ginnaaw ndaxte ñoom ci boppam nag dinañu dem ci jaay boobule bërëb diggante ñaar fukki fan ak benn jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru sulet bi ñu nekk ci noonee sax aw wisit ngir xool bërëb yi ni mu demee dinañ ko amal alxames bii ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg jënd yi la bërëb. dañuy dem ba diwaanu Ndar Géej foofee nag dinañ fa taxawal ab centre bu nga xam ni dañ ci tàggat ndaw ñi ci xam-xamu pétrole ak gaz ndax xam ngeen ni Sénégal bañ fi amee gaz ak pétrole ak léegi faaw ñu am nag ay nit ñu nga xam ni seen xam-xam màcc na ci fànn boobu ngir mën ci liggéey bu mucc ayib Momar Alisnia Ale Thiam. diwaanu Ndar dina am centre de formation bu yees bu jëm nag ci tàggat ndaw yi ci métier yi di pétrole ak gaz. bërëb bi nga xamante ni fa la war a nekk mu toll ci 2 hectares nekk ci Bango dalal na jëwriñ yi nga xamante ni moom lañ dénk wàllub xëy mi ak formation professionnelle ak artisanat. xam nga Sénégal am na pétrole ak gaz président de la République dafa jàpp ne gannaaw loolu suñu borom dogal ko li am solo mooy ñu waajal suñu ndaw ñi tàggat leen ci métier yi ba nga xam ne dinañ mën a liggéey ci pétrole ak gaz bu ñu deful loolu yeneen ndaw ñooy jóge yeneen réew ñëw liggéey ci pétrole ak gaz te boobaa du am impact bu mu war a am ci suñu ndaw ñi ak suñu économie donc loolu moo tax président décidé ànd ak suñu partenaires yi ñuy tuddee Banque africaine de développement pour tabax fii ci Saint-Louis centre bu mag bii nga xam ni ci 2 hectares lañ koy def fii ci suñu gannaaw. tànneefu Ndar nag ngir amal fii centre bi dafa am ci lu ñu sukkandiku. waaw jàpp naa ne Ndar tànn ko li ko sabab mën nañ ko leeral benn mooy Ndar am gis nañ fi pétrole ak gaz centre bi centre boo xam ni day am taxawaayu international. parce que ñun ak Mauritanie ñoo bokk pétrole bi ak gaz bi centre bi day am dimension internationale jàpp naa ne Ndar moo nekkoon place bi nga xam ni moo gën a placé pour ñu mun fi def centre bi donc fii am na pétrole Mauritanie aussi am na pétrole am na gaz jàpp nañ suñ ko defee fii dina tax centre bi mën a former ndaw ñi nekk fii ci Saint-Louis nekk ci Sénégal. taxawaayu centre de formation bi nga xamante ni war nañ ko livrer fileeg 2 fukki weer ak ñeent dafa bokk ci projet bi nga xamante ni moo di projet d'appui développement compétence ak entrepreneuriat ci wàllu ndaw ñi ci secteur yoo xamante ni dana leen ñoŋal loolee nag Banque africaine de développement ak nguurub Sénégal ñoo ko financé. ñu àddu jëmale ci tolluwaayu coronavirus bi ci suñum réew mbas mi di wéy di law li nga xam ne moo di cas communautaire yi bari na lool xayma bés bi toll na ci téeméer ak juróom fukk wala bokk téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti nit yu am doomu jàngoro bi ñeent fukk ak benn ci ay cas communautaire yu nga xam ni jàllaay ñoo nañu ci biir réew mi rawatina fii ci Ndakaaru docteur Mamadou Ndiaye ci xayma bésu tey bi. ci juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent test yi ñuy def. téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ñoo ci positif juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari cas ñoo ci contact mooy ñu jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaari ñoo ci cas contact mooy maanaam ñi nga xam ne dañoo jot feebar bi te dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji ñeent fukk ak benn ñoo ci cas communautaire mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji waaye dañoo xamul fan lañ ko jëlee ci ñooñu nag Mbao am na ci juróom Ouest Foire am na ci ñett Saint-Louis am na ci ñett Ziguinchor am na ci ñett Mermoz am na ci ñaar Thiadiaye am na ci ñaar Parcelles Assainies am na ci ñaar Yoff am na ci ñaar Almadies am na ci benn Avenue Lamine Gueye am na ci benn
Bignona am na ci benn Colobane am na ci benn Diamniadio am na ci benn Diourbel am na ci benn Gibraltar am na ci benn Guédiawaye am na ci benn HLM 6 am na ci benn Joal am na ci benn Kaolack am na ci benn Liberté 2 am na ci benn Liberté 6 am na ci benn Mamel am na ci benn Nioro am na ci benn Nord Foire am na ci benn Rufisque am na ci benn Touba am na ci benn Yeumbeul am na ci benn juróom fukki cas ak ñeent ñi entré woon wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee fanweer ak ñeent cas ñu ngi ci des ci service réanimation ñett ñàkk seeni bakkan ni ki démb dibéer fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet bi ñu nekk ñeneen ñi des ñu ngi am tan coronavirus boobu nag la ñuy desandi ngir rek daal di saafara lompañ gi nga xam ne lompañal na ko koom-koomu réewum Sénégal faaw état bi génn ay koppar dugal ko ci secteur privé bi ngir rek ñu daal di mën a suqaliwaat lii di suñu koom-koom ki ko xamle moo di Souleymane Fall ñu déglu ko ci micro Sophia Ba ak Mafal Fall. mbas mi ni mu impacté économie mooy nit ñi d'abord liggéeyuñu maanaam ñun boo xoolee suñu taux de croissance pendant 3 ans ñoo ngi doon atteindre 6 ba 7%, mais taux de croissance bi boo moytul 2020 bi dina wàññeeku dem ba ay 4% wala ba ay 3%. donc loolu boo ko gisee c'est que ñi liggéeyuñu maanaam recettes yi ñu doon dugal boo moytul tamit duñ ko dugal te loolu su amee ça va poser un certain nombre de problèmes duñu mën a financer en quelque sorte suñu économie à moins que bailleurs internationaux yi ñëw jàppale ñu te ñooñu seen jàppale daanaka bor la te bor boo ko jëlee da nga koy fay donc le mieux mooy ñu xool ban stratégie interne la ñu war a mën a def. bu fekkente ni dañuy mobiliser ay recettes ay impôts et domaines xool secteur privé national bi nan la war a mën a participer ci économie bi ñu jàppale leen ñu jàppale baykat yi jàppale sàmmkat yi jàppale ni nekk ci pêche bi ñu nekk ci digital bi ak télécommunication yi ñu jéem a xool vraiment comment il peut participer donc au financement de notre économie locale. man li ma leen di wax rek mooy nañu gëm seen réew civisme économique bi civisme financier bi dañ ko war a am ñu xam ne effectivement l'État c'est un garant qui est là État du seen ennemi. ñoom déjà ñoo ngi def lu am solo ñu ngi liggéey mais il faudrait que ñu xool ñoom ak état bi ñu discuter xool ñoom lan lañ soxla ci banques yi prêts yi loo xamante ni taux d'intérêt yi dafa élevé woon situation bi war nañu mën a permettre tey ñu raccourcir délai yi en même temps wàññi taux d'intérêt yi pour effectivement ñooñu ñu participer activement sur l'économie loolu kese moo fi nekk loolu bu ñu ko deful on va rater la situation. ginnaaw mbas mi Sénégal mën na suqaliku mën na jógaat ci wàllu koom-koom ki ko xamle mooy Abdou Diaw di journaliste bu nga xam ne xam-xamam màcc na ci wàllu économie moom nag li mu xamle mooy rek faaw état bi jàppale ñi nga xam ne dañu nekk ci secteur informel maanaam ñi nga xam ne dañoo yor seen liggéeyu bopp di ca kër yi bu leen état dooleelee rek koom bi mën na suqalikuwaat Abdou Diaw journaliste économiste ci micro Sophia Ba ak Moussa Fall. man dama jàpp ne tey li nga xamante ni moom lañ tuddee relance parce que tey économie bi sonn na si wàllu si secteur yi boo jëlee parce que économie dafa laalu si ñetti secteur essentiellement secteur primaire secondaire tertiaire primaire wàllu mbéy meeg agriculture pêche bi secondaire bi wàllu industrie beeg PME bi te boo beneen bi mooy secteur tertiaire boo xoolee nag si secteur tertiaire si ñaari dernier secteurs yooyu noonu si le secteur informel gën a bëri te secteur informel tey état bi mën na si appuyer pour mën a assurer relance comme nu mu koy appuyer mooy tey ñu identifier d'abord acteurs yi nga xamante ni aussi évoluer boo leen cartographier di nga mën a am au moins une idée si données en plus da nga leen mën a accompagner si wàllu financement parce que tey ñëpp ñi ngi évaluer ñi ngi am nañ ay idées yi macha allah ñi ngi taaba mais état bi fekkee ne tey génn na benn montant boo xamante ni mu am benn mu octroyer directement sans intermédiaire franchement tey dana leen permettre ñu mën a gën a diversifier seen activité te tey boo diversifier activité da ngay mën a am benn marge de manœuvre boo xam ne di nga ko mën a gagner beneen tey aussi mooy wàllu du accompagnement bi du finance rek accompagnement bi wàllu xel la nga xelal leen nga jàpp leen de telle sorte que ñoom tey wàllu comptabilité ñu mën a am seen plan de comptable yoo xamante ni danañ ko mën a am lu si mel ni wàllu impôt parce que état bi da si gagné tey jàpp nañ secteur informel bi c'est vrai que bëri na mais état bi aussi li mu si capté si wàllu fiscal wàllu fisc bëriwul parce que ñu bëri tey pour nga fay fisc il faut nga nekk en règle il faut nga benn comptabilité et je pense que tey secteur informel bi tey man dama jàpp ne mooy nekk tey fer de lance bi nga xamante ni mooy mën a permettre tey état bi moom mën a réussir relance globale économique.
xibaaru marax yi buur na bu 19h45 jotee di ngeen ànd ak Mamadou Ibra Kane ci kàllaamay nasaraan ñi ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen di topp programme ITV jàngeen jëf bu subaak jàmm ci yeneen xibaar.